محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمعا والهدايا مخنية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. sëriñ bi ci turu waa jamaatu saalihin gépp ci njiital sëriñ Jili Touré mi toog nga xam ne moo nekk ci boppu daara ji di jëwriñ ji tamate ko sëkk nag di la nuyu nag ci baat yi ma tudd léegi te yàlla terale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam te benn nuyoo féetu ko kaw te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di amaat mbégte lool te di ko laytaaye ak sant goo xam ni dañ koy jëmale ci suñ borom mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkaat la fii tey te mayoon ñu ko ca at yi ñu génn di ko sant bu baax ci boole gii nga xam ni boole nañu ko ak yow ci tool bii nga xam ne moom nga nekk di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te wuutu ca nag sa waajur wa di wax ni rek kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax sëriñ bi kat dara ump ko ci doxalin wi kon nag li ciy jiitu rek mooy sant foofa lay tàmbalee waaye foofa rek it lay yem cant gi sëriñ Jili nag di jotal ci yow kaddu la yoo xam ni mbooloo mépp ko bokk di la sant bu wér Mbàkke ci yaatal gii nga xam ni yaatal nga ko liggéey sëñ Tuubaa bi ba mu agsi ci nun te nga jaarale ko ci moom ndax kat lu nu yàlla wërsëgale rekk la waaye du lu ñu donn ci ay baay du lu ñu liggéey ci sunuy ndey yàlla moo ñu dimbalil boppam dugal nu ci biir sëñ Tuubaa ñu dajee ku mel ni yow muy liggéeyal sëñ Tuubaa te am yéen ju sell jum jiital suñu borom xéewale nu bokk ak yow liggéey bi ta nga nangul nu ko sëriñ Jili nag nee na mi ngi lay sant bu wér sant goo xam ni kaddu gum jël jàpp ni bu la ko waxee cant gi mat day wëlbatiku xeeb ko ngir jàpp ni war naa mën a wax kaddu gopp kaddu googu waaye lu ci mën a am rek nga xam ne xolam bii day moo yóbbaale mboolem sunu xol yi ñun waa daayira jamaatu saalihin bépp jëm ci yow day ak cant rek lañ lay ëmbal ak di la ñaanal ndax kat sëñ Tuubaa rek la nu am sëñ Tuubaa rek la nu bëgg sëñ Tuubaa rek lan fas yéene liggéey it nag donte ne néew nañu doole nag waaye dañuy fekk koo xam ni xam na yoon wi te yéenam sell na te wóor nañu ni li muy liggéey lu bu ciy noppi sëñ Tuubaa di ko nangul ni mu ko bëggee ñu fexee dugg ci loolu ndax ñun sunu mbir jàkk àddina ak àllaaxira loolu moo tax ñu ameel la ak cant bu wér ameel la it ngërëm lu wér loo xam ni nun ñoo la ko war a sant te it ñoo la war a gërëm ndax day mel ni liggéey bi bu njëkk ci tool yi rek lañ ko yemale woon waaye suñ borom tawféexal nañu ba dañ ñuy woo ci tool yi di ñu woo ci liggéeyu daara yi di ñu woo ci yeneen liggéey yu aju ci yu mel ni yooyu te loolu lépp ak sant la waaye ak dolli ko la goo xam ni yëg nañ ko waaye mbooloo mi it ñëpp yëg nañ ko te bégg nañ ko di ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa nga yàgg koo deflu di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa di ci taxawal lislaam ci anam bi nga xam ne noonu la ko sëriñ Tuubaa bëggee te yàlla kartanal la te it nun yàlla na nu fekk nuy jege waxtu wu ne ba saa bu ndigal ñëwee rek ñu fas yéene koo jëfe ci barkeb sëñ Tuubaa sëñ Jili it di wax ni mi ngi lay seedal ni mbooloo mi day mbooloo mu neex a àndal la mi ngi lay seedal ni day mbooloo mi day amu ci benn jafe-jafe ndax ñu ànd ngir lislaam de baaxoowuñu coow baaxoowuñu wanante ginnaaw rawatina ñu ànd nag te sëñ Tuubaa rek tax te loolu moo jur sunu ànd bii ñun ñëpp maase topp ci ginnaawam ngir jëmi sëñ Tuubaa ak soo gi muy soo fi yow àndaale sunuy jëf te saa su ne ñuy gis ne yokkutee ngi ci njariñ a ngi ci ne kon nag mi ngi lay seedeel taxawaayu mbooloo mi ci tool yi
ak bépp xitma boo xam ni bu bàyyikoo ci sa ndigal la te daara ji war cee taxawe nañ ci taxawaay boo xam ni moom yéem na ko lool te Pastef biñ ciy àndalit neex na ko lool itam nee mi ngi la koy seedal bu baax di la seedal ni mbooloo mi daal amut dara lu mu leen mën a faye lu may lii mu leen di defal muy saa bu ñu demee ba liggéey bi jeex ñu jàpp bis dikk nga nangul nu ko may nu ab siyaar kon nag nee mi ngi lay seedal taxawaayu mbooloo mi ci ginnaawam ci di la wax ni daal lépp woyof na ci moom toy te yëg na ni it ñaan yaa ngi ñëw su ko defee itam mbooloo mi it amel ko kaddu cant moom ndax jikkoom ak pas-pasam ci sëñ Tuubaa ak bëgg goo xam ne bëgg na ko sëñ Tuubaa ak fas yéenee dem goo xam ne fas yéenee na koo dem moo xam ku bëgg a dem la nga ànd ak moom ku bëggut a dem itam du tee moom fi mu bëgg a dem dana fa dem Pastef boobu la ko mbir mi toll moo tax saa bu gëstoo dana gis ñoo xam ni danañ topp ci ginnaawam kon nag yow mi nga xam ne yow sunu kilifa ñun ñëpp nuy sag jaboot di sofi yow di ñëw di liggéeyal sëñ Tuubaa ci biir tool yii noo ngi lay seedal ni sëñ Jiili mi kat mat na jëwriñ sëkk te it li mbooloo mi bari kenn koo xam ne raw nga ko ci Pastef amut kenn koo xam ne raw nga ko ci Pastef amut te moog nun ñëpp ñoo maase yam waaye daal kaddu yi fa muy mujj ba fa muy mujj mooy na la wóor ni mbooloo mi day ñëpp maase nañ yow sëriñ bi di la sant gu wér ndax day yor doole day ak yor jom day ak yor fulla maase la lépp jaay ko sëñ Tuubaa dafa neex lool te dal am xel lool ci murit rawante nag koo xam ni ñi koy dégg ak ñi ko jege te ne fi moom ñoo yem képp ci ragal yàlla rek lañ ko xam ak topp yàlla bëgg yàlla ak yónentam ba tey liggéeyal sëñ Tuubaa te fas yéene doon ab jaam ba faw ku mel noonu nii nag moo tax ñi koy dégg te daje ko ragal yàlla ci moom mu waxal ko jikkoom ak ñene fi moom ñoo yem képp kenn déggule ci lenn lu dul yàlla ak yónent ba ak fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa loola nag sun biir cant gii njukkalul waa lislaam yépp dañ ci ànd lislaam gépp amel nañ lu njukkal ndax pas-pas bii kat xañ na ñi fi teew néew nañu waaye ñiñ ko bokkal bari na lool muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya